laaj borom taxi bi ndax Kër Massar dafa am fuñ fay fayee vignette ak patente borom taxi bi ni ko man loolu xaw ma ko fi yëpp daal kon mu gis ni kon kooka dafa waajoon pour war ko yóbbu su ko defee pour li tax ñu di ko wax mooy na ñëpp gën di ñaaw njort ndax li ñuy tudde pompe la xaw ma bombu gaz yi kuñ ko ni pëf moom da ngay nelaw te su fekkee am na ñeneen ñum àndal wala keneen kum àndal bu ñëwee mu compagnie ko ndaw saa ngi ci ginnaaw moom dafay ñëw rek toog ak moom ci ginnaaw ku ko gis yaakaar ni ñoo ànd wala dafay nelaw su ko defee kon nañu gën di bàyyi xel kon looloo taxoon ma doon wax ni nañuy ñaanal suñuy alkaati ndax ñoom ñoo yore suñu sécurité réew kon suñu alkaati réew yi mii ñu nekk yàlla na yàlla gën leen di may xereñ yàlla di leen gën a sàmm di leen gën a may xel yu ñaw ak njortu yu ñaw ba lépp lu ñu gëstu rek yàlla may leen ci ndam ci barke yonent bi war nañ ko di ñaan de toujours man dinaa ko di wax ne leen di nañu di ñaanal police yi di ñaanal gendarme yi ñoom itam nga xam ni ñoom ñoo taxaw ci àll bi ku fi romb ak oto buñ la óoluwul arrêté la ndax sàcc nit ak sàcc alal ak sàcc ay bagage yu xam macha allah lépp ngi ci kon suñu mbokki gendarme yooyu ñoom itam ñu di leen di ñaanal yal na yàlla gën leen sàmm yal na yàlla gën leen may wér yal na yàlla gën leen may xel yu ñaw yu xereñ nga xam ne lépp lu ñu gëstu rek yal na yàlla may leen ci ndam ba ñu jàpp ko ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yore wàllu yoon yal na yàlla xiirtal leen ñoom itam képp ku nekkul ci yoon bu ñu la jàppee ñu teg la ci yoon sans bañ la yërëm waaw ndax su fekkee nit ki dafa def jëyya ñu defal ko intervention jàppale ko ba mu génn kooku moo gën a garaaw sax forot moo gën a garaaw dorog ni ñuy bañ ci dorog loolu moo gën a garaaw dorog mooy doog bi gën a garaaw mooy nit def crime ñu waroon ko tëj ñu jàppale ko ba mu génn kooku moo gën a bon jaay dorog te loolo da ngeen dinaay di dégg ñu ni dafay am kon suñu mbokki gendarme yi itam yàlla na yàlla gën leen jàppale bu baax jàppale itam suñu mbokki douane yi ndax ñoom itam ñooy saytu li war a dugg ci réew ak li warul dugg ci réew ndax su fekkee dañu am usine buy liggéey suukar nga jël beneen suukar indi ko ci Sénégal kon suñu usine bi dafay daanu te dafay fay ay droit di fay suñuy doom bu dee tamaate noonu bu dee leneen tisi noonu kon ñooñu mbokki douane yi itam yal na yàlla jàppale leen ñi nekk ci géej gi ak ñi nekk ci suuf si ak ñi nekk ci biir àll yi ñoom ñëpp yàlla di leen gën di may kaaraange ñuy gën di xereñ ba lépp lu ñu gëstu rek yàlla may leen ci ndam ci barke yonent bi te musal leen ci bépp tolofu tolof am na ci itam dégg naa ñoo xam ni dañuy wër di attaquer di yore ay oto di def ay ngànnaay ñooñu suñu kilifa réew yi nga xam ne suñu kilifa diine yi war nañ ci def ñaan ba ñooñu yàlla feeñal leen ba yoon teg leen loxo ndax dañ lay bett yore ay masque mënoo leen a xàmmee yore ay fetal yoo xam ne fetal yu xereñ la te wax dëgg yàlla loolu itam kilifa itam wax dëgg yàlla xam naa ni xëy na ñu ngi ñaan ci suuf mais war nañ ko fésal ba ñoom itam ñu xam ni kat jigi def ay jëye mais am na ñuy ñaan pour yàlla def ñooñu ñu feeñ ndax loola buñ ko defee kon dafay am solo ñi di ko bàyyi xel bu baax ak itam mbokk yi nga xam ni ñooy garder àll bi ba kenn du dagg garab yi masoon naa ko wax mat na presque 15 ans booba ak léegi ma ne dañu waroon a xayma rey nit ak dagg garab lu gën a garaaw loolu la ñu waroon xayma fekk li ma ci jublu dama bëgg ñu xam ni dagg garab lu garaaw a garaaw la waaw
gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yokk xéewal ci moom ak i njéggal maanaam tere gi mu tere pour ku dagg garabu siddéem li la ci yàlla dig ci ay duma ngir dagg gi mu dagg garabu siddéem rek te amu ci soxla maanaam jubluwu ci siddéem rek kese kon bépp garab bu nit dagg te amu ci soxla rek na jàpp ni mën naa am dumay yàlla ndax dagg garab gaañ dañ ko defee ni lu oyof la te dagg garab lu garaaw la ndax réew bu amul garab rek du am ndox mi du yomb te xam ngeen ni ndox mi mooy dundal suñu gàncax mooy dundal suuf si di dundal itam suñu yaram yi kon fa tabarakallahu ñooñu nga xam ne ñooy garder àll bi ba kenn du dagg suñuy garab kenn du rey ay mala waaw mala yi ci àll bi am na ci ñoo xam ne ñoom feebar bi waroon a jóge ci kaw ñoom ñoo koy gàttandu ci seen kaw lay dal su fekkente ni nag yooyu amul feebar bi bu ñëwee directement ci doomu aadama bi lay dal ndax yàlla bindul dara ci neen yooyu itam ñu di ko bàyyi xel du lu ndaw su ko defee kon ñooñu di garder suñu àll di garder suñuy mala nañ leen di defal ñaan ñi war a gën a yeyoo ñaan nag mooy suñuy militaire yi nga xam ni fu ñu déggee loo xam ni mën naa indi musiba ñoom ñooy dem def intervention ci yeneeni réew ak ci suñu frontières yi di garder suñu frontières yi duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg yow nga nekk ci sa kër di noos te ñoom taluñu ko pourtant te ay citoyen lañu comme yow kon ñooñu bu ñu amul lu ñu leen di jox nañ leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla gën a sàmm gën leen aar te kët mën naa am buy taw ñoom militaires yooyu di garder suñu frontières yi buy taw ñu ngi ci biir àll bi muy taw ci seen kaw ñu yore seeni fetal xam nga ni dëgg-dëgg ñi nga xam ni ñoom ñooñu tax ñu nekk ci jàmm kon ñooñu nañ leen ñaanal yal na leen yàlla gën a dooleel yàlla gën leen may kattan yàlla gën leen may xereñ fa tabarakallahu ndax ñooñu yoreel suñu réew président sax gis nga buy dem dañ koy escorter waaw kooku bu amul woon musiba am kon ñooñu duñu suñuy noon suñuy soppe lañu dañu éene jàmm ana itam ñu nekk ca kaso ba di garder ñañu fa tëj ndax kaso nit dana fa dem ci njuumte mi nit dana fa dem ci jëyya waaw def ay yu garaaw ndax xam nga ñi yore seen 4x4 di fetal nit di jël alalam kooku wax dëgg yàlla bu ko yoon jàppee fa tabarakallahu kooku bu génnee gàccaam kon yooyu yëpp ñuy ñaan yàlla mu ñu musal ñu ci musal ci suñu njaboot yëpp mu aar ñu ci zahir aar ñu ci baatin su ko defee kon imaam yi loolu waroon na bokk ci seen xutba waroon na bokk itam ci seen dogi ñaan ñu di ko ñaan nit ñëpp àndandoo di ñaan defkatu jéye yooyu yal na yàlla dox suñu diggante ak ñoom waaw tabarakallahu kon nag su fekkee rek dañuy dégg rek nangam xew na sàngam rek ñu yem ci maanaam du noonu kon buñ ko jéebaanee ku ko dégg mën nga tiit ndax mën na ñëw ci yow kon nag nit ki dafa am salaatu bu ñuy tuddee salaatul munjiya waaw salaatul munjiya allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tunjina biha min jamii al ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamii al xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii sayyi'aati wa tarfa'una biha indaka a'la darajaati wa tuballighuna bi aqsa al ghaayati min jamii al khayraati fi al hayaati wa ba'da al mamaati اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة من بعد كل ملك muy salaatu naariya ak salaatul munjiya mais salaatu bële dafay wax ni yàlla yoway buur bi nga xam ne lu nit ki soxla te fekk sore na bu ñaanee rek nga jegeel ko mu yomb koo jàpp waaw moo tax ñu tudde ko salaatul munjiya Seydil Haaji Malik da ko andi ci biir taysir salli salaatan tunajjina biha abadan jamii ahwali wal afati allahu
tabarakallah noonu la ko indee ci biir taysiram bu tedd boobu kon nag ñu ngi ñaan yàlla mu nangul ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag yaakaar naa ni dañu rajo municipal toujours mu indi feem yu bees yoo xam ni daanaka tabarakallahu ay xale yu tuuti ñoo fi nekk tey waaw ay xale yu tuuti jëmmi xale lañ yore mais nag waxi mag la ñuy wax ndax li ñuy wax magu ko bind te xam nañ ko mooy Muntaga wala Murtada Gueye Muhammadul Murtada al Murtada nag mooy ku ñu gërëm ki Muhammad al Murtada kon ki ñu sant te gërëm ko ndax Muhammad mooy ku ñu sant kon ki ñu sant te gërëm ko tabarakallahu ñuy ndaw yoo xam ne boo leen xoolee ci seeni at bu ñu wéeteeg yow ci néeg da nga xam ne ndekete ñi ëpp nañu xale tabarakallahu tey mi ngi toog ci plateau bi ak itam Mouhamed Diagne moom daana fi ñëw mais yenn saa yi mu raar ba nga gëj koo dégg ma tabarakallahu moom itam ndaw la nekk na université mais teewul itam mi ngi ci daara ji di continuer di jàng alxuraanam te yaakaar naa ne dem na ba am bac te li muy am bac continuer ni ci alxuraan ji ba boo ñëwee defe ni taalibe kese la fekk na taalibe la bu am bac ndax mi ngi ak bagam kon kooku jàmbaar la mu am ku ñuy wax Sëriñ Fàllu Juuf itam di boroom xam-xam tabarakallahu gis ko rek def na résultat ndax oowe nañ ko fi jarag Louga ba mu àggee ni leen jarag bile garab yi ñu koy jox man duma ko booleeg sama garab ba ñu demee mu insiste ni moom du jaxase garabam bañ demee mu sonal ko moom mu dem uti fu mu tëdd bi mbokki waa ji ñëwee mu xamal ko ni kii du jóg dafay faatu ginnaaw gi la ko yaayam ñëw ni ko yaayi ki feebar démb la fa jóge ni ko yaayi ki feebar ni ko wax nga dëgg ndax kii Europe la nekkoon dafa am cancer de foie kenn mënu koo faj tubaab yi ñoo ko indiwaat waaw kon xam nga kooku xerañ la ci wàllu faj yow nga dem ba mu wóor ni man kii duma ko jox sama garab ndax su ma ko joxee sama garab itam du jóg kon loola tabarakallahu ñii faj war nañoo xam loolu ndax cancer de foie moom di ci jéem a ñeem surtout nga koy jox ay garab yu weex musiba la da koy gën a andil musiba ak coono su ko defee kon kooku itam loolu war nañ ko léegi comme sëñ Fallou Diouf moom itam mi ngi toog ci plateau bi ak Mouhamed Niang moom itam di seen rak moom itam élève la mi ngi góorgóorlu ci école bi wante itam mi ngi góorgóorlu ci daara ji waaw loolu nag xam nga li tax ma def loolu pour bu ñu jàpp ni ñàkk a jàng école maanaam di jàng école dana tax doo xam dara ci daara ji ñoom ñëpp tey ay élèves lañu waaw ay élèves lañu ku nekk xëy na yaa ngi góorgóorlu pour jéem a am say diplôme mais bàyyiwuloo li nga juddoo muy alquran fa tabarakallahu kon nag yal na yàlla dolli sutura te lépp lu ñu fi génnee yal na ci yàlla def barke di gërëm nag suñu président di alxaaji Masey Jong bu daara fajtal ma ni maa ngi koy ñaanal këram yi nga xam ni mi ngi koy toppatoo ca Sébi Xotaan tabarakallahu kër yaa ngi avancé puut waaw këy waay ca puut ca fa tiim fa avion yay dal waaw tabarakallahu kon Masey yàlla na yàlla may la ci ndam ba waa daara fajtal kenn ku ci nekk am sa kër ba dugg ca ba ndax maanaam foogoon nañ ni du am ay wax la rek ndax fa njëkkoon a dem foofa xemee mu wul woon mais boo doon ku teel a découragé da ngay découragé bàyyi mais da nga continuer ñu naan dana am du am Masey dafay nangam ba tey dem nañ ba gis terrain ba macha allah gaañaa ngi cotiser bu baax kon Masey loolu njàmbaar la courage la ndax boo nekkee njiit il faut nga am volonté
yenn wax yi ngay dégg doo ko déglu ndax boo nekkee njiit da ngay jëllale waaw tey fi mu nekk nii kër yi tabaarakallaahu ku taxaw naan doo bokkit da ngay xëy ñu naan gaañu ku nekk am na kër ña ngay tabax waaw ku yeex ñàkk la rek macha allah di gërëm nag ki nga xam ne maag moom yàgg nañu lool muy Sëriñ Kalidou Gaye yaakaar naa ni am nañu ay at daanaa ko fi tooñ naan dafay dem kaw aras ndeketi man loolu muy kaf am na gaañu ko gëm benn waaye nee na ma bul kafati ndax soo kafee dañuy jàpp ni li ngay kaf moo am man foogoon naa ni naaw di dem aras kenn du ko gëm moo tax ma di ko wax su ko defee kon aras moom du fu ñuy di naaw di fa dem kooka moom ndax bu ñu jàpp ni waliyu dafay toog di dem kaw aras moom kenn ko moom muy borom bi subhanahu wa taala te moo fay recevoir ay jaamam ndax dana fa recevoir jaam yu dund ci suuf jaam yu dund ci suuf moom pour fekki ko ci aras moom ku la ko waxit nax na la waaw am na nag am na xëy na yeneen aalam yoo xam ni yàlla mën na leen faa oo te yàllaa ngi fépp mais arasu yàlla bu moom tey aras laa demoon ci nit kenn ko mës a wax muy dëgg muy yonent bi keneen ku ko mës a wax waxoo li nga wax wérul mukk ci àddina mosul du mës a am aras kenn ko mës a wax muy dëgg muy seydil wujudi wa alami shuhud keneen ku wax ne dem na fa waxul dëgg fa tabarakallahu kon yàlla na yàlla jàppale ñu te defal ñu sutura ci àddina ndax lenn la nit ki jàng xaqiqa xam li mu xam ba pare ragal koo wax ku xam ni ku ñeme yàlla ku dëgër fit jàngul dara bëgg a dëggal loolu nga lànk waaw bu dëgëree fit ni am na dëgëral fit ni ko du dëgg waaw ndax Seyd Cheikh Ahmed Tidiane si lu mu wax dëgg la Seyd Cheikh Ahmed Tidiane si lu mu wax dëgg la te nee na du am te yàllaa ko wax ni du am yàlla moom nee na du mës a am tabarakallahu gént nag moom mën naa nekk gént gis yàlla am mën naa nekk kooku moom kenn du ko weddi gént gis yàlla moom lu mën a nekk la kenn du ko weddi fa tabarakallahu kon ñu ngi gërëm suñu mbokk alxaaji Samba Cissé di suñu magu daara waaw di ñu jubbanti yenn saa yi bu ñu juumee mu téléphoné ni sëñ Seex nangam de waru leen ko woon a wax ci suuf lay jubbanti man maa ko wax ci kaw mais moom ci suuf lay jubbanti tabaarakallaahu yàlla na ko yàlla dolli sutura ak suñu mag ju baax di suñu sëriñ di alxaaji Cissé jinge tabaarakallaahu nga xam ne Seyd Cheikh Ahmed Tidiane si daf leen fonk lool ñun nag ku Seyd Cheikh fonk rek fonk nañ la tabaarakallaahu di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal ñu sutura xam naa ni Mouhamed Diagne su ko defee ñu bàyyi leen ngeen continuer ak alxaaji Kalidou Gaye alaaji bi demagul màkk te am éene maanaam éene lañ ko mais moom demagul màkk waaw waaw sama nijaay waaw moom yéene la dem Masey nag moom dem na ay yoon waaw mais nag gis nga alaaji Masey jong daanaka ñu bare duñ ko wax man tam kenn du ma wax alaaji nag alaaji ngeen waxoon naa waaye nee naa ko du ma jënd yére màkk yére buñ may wane ni dem naa màkk du ma ko jënd ndax bu ma demee kenn du ma wax alaaji déedéet waay su ko defee nag njaboot gi ko xam incha allah waaw ma ne waaw kon alhaaji Mouhamad mosuñu koo dégg alaaji Aliyun alaaji Omar alaaji Ousmane ibnu Affan alaaji Omar ibnul Xataab alhaaji Babacar Sadiq alhaaji Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam alhaaji Seydina Aliyun kenn dégg ko wallahi kon tabaarakallah kon man tam buñ ma waxul alaaji tam macha allah yàlla na yàlla nangu amiin yaa rabbal alamin mbokk yi ñu ngi leen di jéggulu incha allah tey moom dañuy toog di déglu maa ngi jël sama kayit ak bind incha allah kon bismillah waaw macha allah kaana wa maa lam yashaa lam yakun a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله المستكملين الشرفة وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nga xam ni ñi ngi faral di teewlu émission fii ci RMD rajo municipal de Dakar te ñu jàppee ko ci fréquence 95.5 ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci
teewlu bi bu baax a baax di leen baal xaq ndax heure yi guddi na daanaka nit ku mu jaral rek mooy toog ba heure bii di taataan lii waaye nag da koy jar ndax secret bu nekk ci alxuraan li ma daan wax rek duggoo ci avion wuti ko te am na ñu koy def duggoo ci bato wuti ko am na ñu koy def duggoo ci oto wuti ko am na ñu koy def waaye nga toog ci sa kawlal ñu la koy baaxee nii macha allah kon boo taaxirloo ba heure yi tamit jar na ko waaye li ngeen ci mën a taataan rek yàlla na ko yàlla barkeel ni ko góor gi waxee sànq xanaa feddali nuyu rek ginnaaw ba moom imam Cheikh Tidiane Niang li ñuy wax li jiit njaag mooy njaag ndax li alquran di wax wali kulli xawmin haad mbooloo moo gis am nañu li yàlla ku leen yàlla booleel pour mu leen di tàggat mu leen di jubal moom nag mu nekk kilifa goo xam ni moo uuf njaboot gi yépp di jubal di jubbanti ba macha allah gis nga ñi ci génnee résultat yu jekk yi macha allah imam Cheikh Tidiane ñun ñu koy nuyu bu baax di ko ñaanal gudd fan ndax moom dundam njëriñ la di ko ñaanal wér-gi-yaram mu wér ànd ak wérle njabootam yépp parce que mag ñi dañ naan ñaanal wér waaye ñaanal wérle amaan na boo wéree te am koo xam ne tawat na mën na am sax yaa koy ëpp coono yàlla na ko yàlla defal wér ak wérle waaye ni mu waxee woon rek wa aatil buyuuti min abwaabiha booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba te daara fajtal yàlla dogal na ni Alaaji Masay Njong man moom damay wax Alaaji bi Alaaji Masay Njong moom la yàlla def muy président bi macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm moom tamit bu baax a baax sunu baay ji sunu kilifa gi moom tamit nga xam ni mooy Baay Kalidou Gaye mu yàgg ak góor gi lool macha allah te nee nañ lu yàgg dëgg la imaam Cheikh Tidiane ñi déedéet lu yàgg te rafet dëgg la te ñoom ñaar seen diggante yàgg na rafet na yàlla na ko yàlla dolli sàmm bakki nabi Moustapha kilifa yi ñu toogal nag góor gi présenté na leen ba pare macha allah muy Mouhamadul Mourtada góor gi dégg ngeen ci rëy yi mu wax ci moom Serigne Fallou Diouf macha allah mooy borom Louga li góor gi seede dégg nañ ko bu baax oustaz Mouhamed Niang moom doom la ci góor gi macha allah li ñu wax rek doom yu bëri jàngil bëri yàgg-yàgg des na la ñam de seen mbokk bi leen di présenté nag ànd ak góor gi Kalidou Gaye doon Mouhamed Cherif Diagne lañ koy wax Cherif bi nag ñu bëri dañ naa yaakaar ni Cherif la ci deret dëgg la sax ndax yeneen bi neen ana jadd kullu taxiyin képp ku ragal yàlla rek may sa maam waaye Cherif bii nag dafa fekk ni sunu baay moo tudd Cherif moo tax ñu dàkkantele ko noonu Mouhamed Cherif macha allah tey waxtaan balaa muy tàmbali dañ leen di jox kenn par kenn ngeen nuyoo daal di saafoonteeg soppeek mbokk yi incha allahu xam naa ni heure baa ngi dem sax ñu daal di dugg ci poñ yi incha allah Cheikh Mourtada xam naa dañ lay jox nga daal di nuyoog mbokk auditeurs yi rek incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن صاحب الختم والكتم أبي العباس شيخنا أحمد التيجان شريف الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين ما شاء الله وعن جميع خلفائه ومقدمهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa leen di nuyu yéen ñëpp dañ ko plateau bi jiital sang yi njëkk si plateau bi Oustaz Mouhamed Diane ak Oustaz Kalidou ak Oustaz Mouhamed Niang ak Serigne Fall Diouf ak Alaaji Masay Jong ak sama yaay ak soxna gaykan buy jàngale fële si Géejuwaay di beral nuyoo tamit si Ahmed Tidiane Niang El Hadji Cheikh Ahmed Tidiane Niang xaale ma ko da nga dugg ci El Hadji bi yow tamit macha allah di koy beral nuyu bu baax ndax moom dama kaa sopp te yàlla tax macha allah ndax yàllam ak sunna man moom nit soo doxalee sunna rek damay bëgg dëgg la man demee daanaka lu ma wër si Sénégal bëri na lool macha allah daanaka Sédhiou laa demagul
ak fu mu naan Touba daanaka est-ce que sëriñ yu bëri macha allah damay dem lu may xool si ñoom moom lu njëkk rek mooy teg sa tànk si sunna di julli si mbooloo ba ak di teew jotaay wasifa yi moom loolu laa njëkk a xool si sëriñ ba pare doon xool nag yàlla gi nag dëgg fa yàlla waaye moom lu ma gis moom macha allah moom wax dëgg fa yàlla moom ci Ahmad Tidiane Ba ba ci xalif Madina Gunaas ak Thierno Aline Thiam ak kii di si Ahmad Tidiane Ñang mii macha allah ñoom daal laa xam ne daal ñu mag la ay càmm waaw Thierno Aline Thiam ñoom ñëpp macha allah xamante na ak ñoom ñoom daal laa xam ne ñoom su ma demee si ñoom macha allah daal teg nañ seen tànk si charia ak sunna waaw ginnaaw nag sama sëriñ boobu nga xamante ne mooy El Hadj Abdou Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala anhu yàlla na yaa ko yokk leer bu baax a baax moom daanaka lu moo ma jox weer lu bëri si tarixate moo ma ko jox tamit ñoom ñëpp daal maa ngi leen nuyu di leen di ziar bu baax a baax ak sama mbokk sama sëriñ Souleymane Niang ak sëñ Habib Seck ak ñoom Ousmane Diop ñoom ñëpp samay xarit lañ samay wóor lañ xam naa ne ak samay sëriñ lañ tamit Maguette Diop Jinne waaw ak Maguette Diop Jinne waaw Maguette Diop Jinne mu ngi déglu nee na mu ngi déglu ak soxna Roqayatu Gueye ak Mouhamed Gueye ñoom ñëpp maa leen nuyu waaw loolu daal laa di xaaral ma jox nañ kàddu baskal incha allah waaw macha allah léegi xanaa ñu daal di continuer rek ci nuyoo yi liñ ko mën a tënk rek ndax xam naa ne ñiy déglu instant bi yàkkamti nañu dugg ci fajtal gi incha allah waaw kay Seydina Mouhamed bisimilah jëlal nga daal di nuyoo mbokk yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk julli yi mbokk ànd bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal ak bu baax a baax ak tamit ñu ngi nuyu ñoo xam ne ñoo toogoo ci table ñi ma toog ci table yëpp maa ngi leen di nuyu waaw maa ngi nuyu tamit sama kilifa muy sama papa maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu tamit suñu waa kër ak tamit képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy déglu ñu ngi lay nuyu incha allah xam naa daal tey moom dañoo fas yéene ànd ak yéen ci émission tey bu amul fenn incha allah ah macha allah loolu ko dégg ci entrée en matière rek sa xer wala daal incha allah kon xam ngeen ne tey yëf yi dina sotteeku fi incha allah yàlla na ko yàlla barkeel waaw oustaz Fallou Diouf ñu daal di jàll ci yow nga daal di nuyoog mbokk auditeurs yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal di nuyu waa àdduna bi yëpp ndax ñëppay déglu di nuyu it ñi ñu fekk ak ñi ñu toogal di nuyu it waa rajo bi yëpp nuyoo bi nag di ci jiital suñu sëriñ suñu nijaay Cheikh Ahmad Tijani Ñang waaw di ci tegit sëriñ Kalidou Gueye muy sunu magum daara mi nga xamee ne wàccee boppam woyofal boppam da nga yéemu sax si ñoom waaw di ci tegit ki nga xamee ne moom la yàlla dogal muy président koy wax mu Sey Jong ñu ngi koy nuyu ak mboolem personnel yi mu nekkal macha allah di ko yaatu dënn nag waaw di ko yaatu dënn mën a muñ yal na yàlla yokk leeru dënnam amiin yaa rabbal alamin bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tijani ne ko ñaanal yàlla may ko gudd fan may ko wér wax ndax ombat ndaw yombul ndaw dajale leen di leen ommat yombul de wallahi yombul waaw yombul ku yaatuwul dënn mënuloo ko dëgg ba pare di la teg si yoonu siraatul mustaqim surtout waaw surtout nag yoonu siraatul mustaqim waaw mukk doo jàdd foo war a jàdd mukk dafa mel ni dafay jël rek moom teg la si yoon bi fay di la conduire nag dëgg la waaw doo mën a jàdd si benn côté waaw kooku nag boo ko amee kilifa gu mel noonu kooku da nga kaa fonk waaw foo mënti nekk na ngay bàyyi xel ginnaaw waaw ndax kat ku la puus ba nga tàkk war nga koo bàyyi xel bu ko ci ginnaaw dëgg la nga koy fàttaliku foo toll mooy gore waaw mooy gore di fàttaliku démb boobu dafa am solo waaw di nuyu it waa Tivaouane Pël yëpp ak waa Mbuur ak Kaolack ak Louga ak Sendoo fépp rek ñu ngi leen di nuyu waaw ak mbokk yeeg yaay yeeg yi nekk Louga ak ñi nekk Kaolack ak ñi nekk Kër Massar ak ñi nekk Sendoo ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu dëgg la
di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci bitim réew yàlla defal ñu suñu réew mi di Sénégal yal na fi yàlla gën a yokk jàmm gën fa yàgg sutura yàlla musal ñu ci bépp ay ak musiba ak balaa bi jaay si di wujud sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay oustaz ni nga duggee am na solo trop macha allah yal na ko yàlla barkal mbokki Kër Massar dinaa leen nuyu ci kanam incha allah instant yi nañ dawal rek ci fajtal gi oustaz tey ji li mu njëkk teg ci table ji mooy ci wàllu ubbeeku wala secret xaalis ñaari point la nag yoo xam dama tegandoo ku si nekk lu la neex jëlal en tout cas tey jii na ngeen jox nit ñi ci wàllu ubbeeku wala ci wàllu secret xaalis loo xam ne ña ngi koy def mu leen di jëriñ moo xam ñuy liggéey la oustaz Mourtada dégg naa sànq nga wax ni secret yooyu ku muy gën a jàppale mooy kuy liggéey loo ciy leeral. waaw secret xaalis waaw Cheikh na Tidiane nee na secret xaalis moom amul waaye nee na Cheikh Tidiane ñang waaye nee dafay tooñ rek waaye siru xaalis moom am na moom waaye day fekk nag daam ñaari xaaj daal dafa am ay catégorie am na benn boo xamante ne ni yow dina la ko jox ngay zikkar waaye boobu day fekk nga am métier waaw nga nekk si dara di yëngatu waaw su boobaa moom su nekkee sellal nga ko nag si bo rek tur gi si wëy soo rek yow macha allah mi ngi mel ni ku yoroon ay chantier ku yoroon ku nekk maçon wala nga nekk plomberie wala dara fekk joxoon na daanaka ni la zikkaral latif yàlla latif nangam si lim li su nekkee sellal nga ko rek bu baax a baax rek macha allah yàlla day tàggat mbindeef yëpp chantier yeeg wala soo nekkee commerçant commande yeeg yëpp bëri benn catégorie bi nag loolu martaba la benn bi yaay jàmm yàlla nga nekk nit ku sell teg sa tànk si sunna ak sharia ak alxuraan waaw lépp loo sharia tere nga bàyyi lépp lu mu la digal nga def si loo mën loolu nag nga yéeg nag di yéeg ay maraati ba yàlla jox la sekkar kimia am ñu naan ay jaybiru bi am na wàll yoo xamante ne sax suñu julee ba noppi rek seen suuf si jaada suñu fekkatee gis fa seen dépense wala seen suufa daal beneen bi nag moom yaay dugg xëlwa waaw di def ay awraat yoo xamante ne Serigne Sall ko jox ba macha allah yàlla tàggatal benn rawxaan ma jox la benn sir boo xamante ni benn kees lay nekk chaque soo yeewoo rek kees boobu dañ si fekk yow njëg looy dépensé ba pare chaque semaine it da lay jox lii nii lu mu tudd sax loo xam yaa ko war a solo say solin daal macha allah yooyu la daal d'accord mais daal secret xaalis moom am na lu wér daal mais daal si ñaari catégorie yi la daal léegi daal su ma ko tënkee kon benn catégorie bi mooy liñ lay jox nga koy def ànd ak sa liggéey muy gën a barkeel sa liggéey marché yi di gën a yokk commande yi di gën di bëri kooku xam naa ni maa ngi fay jaar nuyu ñoom bàcc tailleur ak sama waa ji ndax ñoom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ li ñuy ñaw rafet na trop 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 macha allah kon léegi xam nga nu ñuy def danga ñuy gaaw bu ma limee ñaar yi nga xam ne moom nga tudd rek nga dugal ma ci secret yi benn bi nee na mooy li ngay liggéey yàlla daf ciy def barkeel beneen bi nag mooy maqaama la da ngay jaamu yàlla ba egg fa yàlla def saa yoo soxlay dépense am dépense wala mu boole rek rawxaan bu lay jox secret boo xam ni sa waxande saa yoo ko ubbee fekk fa loolu la doy sëkk macha allah ñëwoon ci secret yi foofu nga lim waaw waaw xaaral ma joxe ñaar rek incha allah bismillah si wàllu secret xaalis daal maanaam képp koo xamante ne ni yaa ngi nekk si wàllu commerce nga bëgg nit ñi wuy si la wala loo mënta doon rek yaa ngi nekk si entreprise yeeg nga xamante ne ni yaa ngi nekk si wàllu commerce inter xam nga externe nu nga ko waxee noonu si nasaraan rek import export waaw nga bëgg nag yàlla nag safal sa jëmm ji bayre ak wërsëg nga xamante ne daanaka yow foo nekk rek yàlla day mel di attiré wërsëg bi mu ñëw si yow loolu su boobaa dem lay diggal yow mbokk mi nga dem si sëriñ bu sell koo xamante ne macha allah jàng na gëm na yàlla teg na tànkam si charia ak sunna ku mel ni Cheikh Tidiane Niang wala sama sang yu baax yi ñoom Serigne Fallou Diouf ak ñoom Oustaz Mouhamed Niang ak ñoom Mouhamed Diallo macha allah nga dem si ñu mel ni ñoom nga jël nag yow sa xaalis bu leew jox leen waaw ndax joxe xaalis bu leew pour ñu la ñaar moom yaakaar naa lu day yàq jàba léegi nga dem si ko jël xaalis bu dun boo xam dina seeral xolam mu bindal la ay bii ni naan wa taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibuun 6666 la koy bind waaw mooy juróom-benn junni juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn nga daal di ko def saafara léegi saafara bi dañ koy xaaj nag ñaari xaaj ñaari partie bu njëkk bi dañ koy booleeg ginaaru naat yow dañ koy rendi suqi ko mais nag bu si benn yax dama xotti bii bi dindi butu yéeg yëpp teg ko ne le
moom ngay booleeg sa benn xaaj bi daal di ko togg lekk ko yow dong nag yow képp su nekkee da nga yor entreprise di nga jël yax yooyu noonu ëmb ko si benn percal suuf ko si entreprise ba wala sa bërëb jaaykaay wala fépp fi nga xam ne bëgg nga nit ñi wuy sil ak xéwal bi léegi benn xaaj bi nag yow dañ si sangu ak di si naan ba muy juróom-ñaari fan léegi nag sax soo sangu ba noppi nag di ànd ak zikkar ngay zikkaraal tamit aay bi mooy wa taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibuun moom ngay zikkaraal nag ba muy juróom-ñaari fan loolu moom soo ko defee incha allahu rabbi sa yaram mooy saf sàpp ak wërsëg foo nekk rek yàlla yi attiré wërsëg bi macha allah mu ñëw si yow loolu am na solo Serigne Assane Diop jëlal boobu bismillah ñëwal ñu ci ñaareel bi laa may jàll ci Serigne Assane bu dee ñaareel bi nag mooy tamit boobu si wàllu zikkar lay nekk rek faqan nag waaye nag dama leen dugg si wàllu xelwaat yooyu noonu yooyu xanaa di bàyyi ak seen waaj rek bismillah yow ñu ngi lay xaar boo dikkee rek macha allah yow dara la mooy bii moom macha allah koo dee def moom loolu moom lu ma wóor la moom waaw wóor na tamit sëriñ ñu ko xam yow moom dépasse du mës a ñàkk si yow d'accord macha allah te loolu nekk di dugg mooy lan da ngay zikkar yàlla tëyifu baax ba nga defee fatiha benn astaghfirullah azim ma la ilaha illa huwa yoqoym ñett salaatul fatiha ñett nga jël sa turno di zikkar yàlla tëyifu yàlla tëyifu yàlla tëyifu yàlla tëyifu yàlla tëyifu 903 ma juróom-ñeent téeméer ak ñett soppe daal di zikkar nag mooy bopp tur yi mooy alif lam ra kaf ha ya ayn saad taasin xeemim xaf nun nga zikkar ko 129 lii moom ku ko dee def moom loolu moom macha allah daal dafa gis def naa mbokk yi noté ngeen loolu bu baax a baax oustaz nee na def gis la boo ko defee léegi nga gis macha allah yëf yi dox oustaz Fallou bismillah la ñu dikkal ci wàllu ubbeeku wala secret xaalis man de ñaar ñi rek ma xaw a jaaxal ñaar ñooñu nan Mouhamed Niang ak Mouhamadou Mourtada macha allah xanaa ñu jéem aywa bismillah ay fure nga toogal daal waaw loolu leer na suñuy sëriñ boobu macha allah waaye am nga dikkal waaw ñu jéem maam Cheikh Tidiane nee na doxalal kon nag ñu doxal macha allah waaw kon ñu jël baaxee gars yi ba xam bi nag moom xaw ma dina yomb wala dina jafe waaye dina yomb bismillah waaw ndax boo ko dee rëbb ci àll bi da nga ko gis waaw tan menn mi nga xam ne moom wërsëgam rek lay dundee waaw moo bëri sa kër rek subhanallah ya asra bi abdihi laylan ngeen masjidil haram macha allah sëñ bi yéen da ngeen xam ne bi de tey macha allah allahu akbar bismillah ñu ngi woon ci tan bi waaw tan moom ngay rëbboo doo fekk mu dee nag waaw danga koy rëbboo waaw nga fexe fi nga koy rëbbee nag nga fexe ba jam ko foo xamee ne du dem du mën a demante waaw yow daal fexeel ba jàpp tan bi waaw waaye bu mu dee daal bu mu dee comme tan bi dund nga soxla waaw kay boo ko jàppee mu lay rek di bismillah la ci war a njëkk dëgg la waaw moom ngay jiital sa kooreen bi booba ñe mu medd kay waaw mu kay lu leew lañ lay jox moo tax dëgg la ak lu dagal waaw parce que alal ji ñëw dafay lew bu baax sax li ngay jëfandikoo dafay lew waaw loolu tax macha allah boo jëlee tan bi boo ko reyee ba pare nga suqi ko ba nga xam ne yegg na ba mu set doo ko sànni ne waaw boo dinee li nga xamee ne mooy li salte ci moom nga dindi ko ba mu set nga raxas ko ba mu set ak ndox mu tàng ba mu set raxas ko ba mu set yaa ngi dégg nga def ko supp moom tan bi mais yow doo nga koy lekk nag yow mi bëgg loolu yaa koy lekk yow mi bi nga xam ne yaa bëgg alal bëgg daraja bëgg yëkkati ko foo toll mbooloo mi wër la foo demit ak foo mënti def daal moom dañ naan yowa mbir mi yowa secret faale nii la waaw si affaire bi daal yowa lañ lay wax macha allah te loxo yi tàlli rek boole si moom daal foo mu toll moom di raat mi dañ naan diw rek oustaz loolu am na solo waaw gaawal ñu ci te li ma lay wax ni sama papa moo ko jox te xaw naa cee dee de subhanallah ma ne la dafa daan liggéey loo cet